ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaye ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah alhamdulilah. naka ngeen dundee màggal. waaw màggal gi xanaa di sant yàlla bu baax a baax rek di julli ci yonent bi di santaat borom Tuubaa bu baax a baax waaw di sant mbooloo mi yëpp ñu fi teew ci bis bi waaw di sant bu baax a baax rek comme mbir moom mbirum sant la moom mënuñu fee wax ba wax fi lu génn sant te sant mënul paase sant moom te sant moom balaa nga koy man comme ni ko ku tedd ko wootee rek balaa ngay mën a sant dëgg faa nga mën a xéwlu ba bu baax parce que da ngay gis sax maanaam képp koo gis ku xéwlu ba suur di nga ne alhamdulilah wala nga naan ba man di nga ne alhamdulilah moo tax lépp laa sant la rek waaw. ñu ngi leen di gis démb ba léegi. ba may tëdd kaa leen bàyyi ngeen di teg ay café. di berne. ngeen si jaajëfal bu baax a baax. naka ngeen dundee màggal gi. waaw màggal gi rek xanaa sant yàlla bu baax a baax rek. comme ni ko sëriñ bi wootee. te xam ni maanaam comme sëriñ bi dafa woote ni maanaam moom xarajtu yawma sabti saamina azar li xidmati moxtaar fi sahri safar léegi mu ne nag bis bi nag heure bu dellusee képp koo xam ne sama mbég la képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek bis bi bu dellusee ñëwal nga sant la ma yàlla léegi ñoo xam ne nag maanaam moom mbégteem sëriñ bi rek moom la ñuy sàkku te ci màggal gi rek ci lañ ko mën a amee ñu ne nañuy profité ci bis yu mel nii di ci gën a góorgóorlu bu baax a baax loolu rek daal mooy wax ji fi mu toll nii mu mel ni bu ne Weeru Safar feeñ na rek. soxna la àdduna bi soxna la Sénégal kese. mais Afrique yëpp. seen xel Touba lay dëgmal si. soo see juróomi fan. ba benn fan ñëpp. jubal si Touba embouteillage bi yëpp. naka nga ñuy dundee embouteillage bi. ak mettitu màggal gi ak gan yi. waaw loolu yëpp xanaa di sant yàlla bu baax a baax rek. di sant bu baax de xam ne maanaam Sëñ Tuubaa maanaam moom. bis bu set suñu borom daf ñuy gën a wane Sëñ Tuubaa amul morom te ay mbirum moom ca kaw ca kanam rek la jëm ndax boo xoolee màggal bu njëkkoon ay safar yooyu yëpp amuloon dañ doon nekk nii rek ñëw màggal bis bi 17 safar wala 18 safar ñëw nii màggal rek dem mais léegi màggal yaatu na ba yaatu bi nga xam ne léegi première safar ci la nit ñi di commencé màggal di màggal ba après màggal sax dañuy màggal parce que lendemain màggal sax léegi dañ ko boole sax ci màggal léegi ndax yëpp dafay may benn léegi loolu yëpp di wax ne daal doole bi Sëñ Tuubaa ñoo xam ne moom Sëñ Tuubaa moom moo amul morom rek te suñ borom daf ko def mu nekk tànneef yemul ak kenn moo tax ay mbiram moom mënul yem ak mbiri kenn waaw noonu rek lañ ko gisee rek ñu bëggoon nga wax ñu ay tuuti kàddu rek ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mën naa ne tey ji ba na wax soon tey ji fi la ñuy faran te duñ jeexal mais nga wax ñu ay kàddu yu ndaw rek ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul parce que mbokk auditeurs auditrices yi safo seen Daaru Bakam TV soxla nañ lool ci yitte woon nañu ko maanaam xanaa di sant rek maanaam moom Sëñ Tuubaa maanaam moom ñun dañ ko bëgg ba mënuñu koo fay ndax maanaam moom ku la defal loo mënut moom maanaam ku la defal loo mënut maanaam ku la defal ba ñëpp gis ko wan nga koo mën a sant ba ñëpp di ko dégg dëgg la Sëñ Tuubaa maanaam ay mbirum moom nekk na ay mbir yoo xam ne maanaam moom kenn ku ne la nga xam ci moom ngay wax rek dëgg la te yaay wax a wax ba sonn rek bàyyi te loo ci xam boo ko nit xam na ci lu ko ëpp fuuf te dina jot te nit mën nga dem ba toog nit muy wax Sëñ Tuubaa loo xam ne yow mosoo ko dégg ak loo mën a waxtaan Sëñ Tuubaa dëgg la xanaa dañuy gën a soññ war suñu bopp di gën a soññ taalibe yi rek xam ne maanaam taalibe Sëñ Tuubaa moom tànneef la war a nekk dëgg la ci bépp mbir nag taalibe Sëñ Tuubaa fépp fu mu nekk buñ ko xoolee war nañ ko xoolaat xam ne maanaam kii moom wax dëgg yàlla murid dëgg la ñu leen di gis di dox doxinu Baay Faal doxinu Baay Faal moom boo li fay yaa ngi koy doxee rek dëgg-dëgg murid moom xamal ne moom boo ko bàyyiwut ca kaw ca kanam rek kese ca ngay mën a nekk te it ñu ngi gis ba ñu ñëwee ba léegi dafi dem ba léegi maa ngi gis góor ñi ak jigéen ñëpp ñoo manko àndandoo nekk ci waañ wi ba ngeen nekk ba ay 2 heures du matin seeg ay café di génn ko jox ci mbedd yi yooyu yëpp naka nga jàngate mbir moom ak suba gi oto yi jaar fi yëpp ngeen a génne ay mbuusi ndox di jox nit ñi naka nga jàngate mbir moom waaw loolu yëpp tamit xanaa di gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax rek di gën a santaat Sëñ Tuubaa ndax toll nañu ay at ci ginnaaw comme mën naa ne juróomi at jàpp juróom-ñetti at ci ginnaaw màggal ñun ñi suñu kër sax doon ñu fa nekk dañoo nekk ci àll bi di baagante garage ak jumaa jaag fa ñu fi wëndeelu léegi bu demee nag ba xéwal Sëñ Tuubaa yaatu ba Sëñ Tuubaa def ba màggal jot amatuñ benn temps café gii ñu doon segg nii suñu wax daayira ñoom ñoo koy amal nekk di ko segg chaque année ba biñ ko doog di commencé ñun bu masaani ñëw dañ fi daan nekk di segg ba fajar mais léegi xéwal Sëñ bi dem na ba nga xam ne ñun mbokk taal bi ñi nga xam ne buñ jugee rek ñu jóg occupé nañ ñi ba nga xam ne mbir mi fii daanaka ne day ñëw rek xool gars yi ñi ci kawam sant leen nii rek duggaat nekkaat ci mbir mi ndax maanaam
comme bu fekkente ne da nga nekk nit ñoo xam ne boo jugee rek jaam ñu jóg nii leen foo jëm fa laa jëm rek loo wax loolu laa wax rek maanaam boo dikkee ñooñ ci seen service ci ngay nekk te ñooñu tamit dañoo ñëw nekk ñoo xam ne sonalu ñu ci dara ñoom dañoo ñëw ñun lépp lu ñu waroon def ñoom ñoo koy def ba defaale ñoom li ñu leen waroon defal ñoo amuñu seen fay parce que ñi nga fi gis ñi ñëpp ñu nekk di sonn dañoo nekk ñoo xam Tëngéej lañ jógee ñi jógee Bargny ñi jógee Dakar ñi jógee fu nekk mais kenn ñëwul toog di wane ne man gan laa lii laa bëgg damay xaar nga defal ma li yor ñoom dañuy ñëw li nga leen war a defal ñoom ñoo ko defal seen bopp boole ceeg ne xoolal di la soññi nga xam yow mujjee gi da nga leen di xool da ngay sax mujjee xeeb sa bopp ndax ñoom seen passif wax dëgg yàlla dañ leen sant bu baax a baax képp koo xam ne ñëw nga fi ak tawat suñu borom fajal la képp koo xam ne ñëw nga fi ak aajo suñu borom yombalal la mbir yëpp ba lépp faju buñ fi ñëwaat déwén képp ko lépp lu waay mébatoon suñu borom yombalal la ko loolu rek lay ñaan mbokk taalibe wax dëgg yàlla. naka nga gisee mbir mi règlement yu sart yi Sëñ Mountakha teg ci jumaa ji ne képp ku fi ñëw gootu ay dégradé wala ngay dangal wala ngay puus ay xeef nañ la wat naka nga jàngate mbir moom ci jumaa ji ak Baay Faal loolu xanaa di ko rafetlu rek loolu di ko rafetlu ndax Sëñ Mountakha moom maanaam képp kuy xool ci moom maanaam moom ci jëfandigal bàyyi tere kese ci ngay nekk dëgg la te doo def leen luñ lay xeebal ndigal loolu mu joxee man moom dama cee d'accord dama cee kontaan bañ naa sax ba bi may ñëw comme ñun Tëngéej lañ nekk gars yi da ngay dégg ñu naan non Touba dégg naa ku fa dem dañ lay wat wala jigéen ñi naan Touba ku fa dem kenn du meesu kenn du te garaaw ma mujjee dafa sax mujjee ànd ak man leen Touba ku fa nar a dem te naroo def li sëñ bi bëgg bu fa dem man soxlawuma la man bëgguma kenn ànd ak man ñëw ba Touba ñu naan ka àndoon ak daam wat nañ ko wala ka àndoon ak daam summi nañ ko wala ka àndoon ak daam nangu nañ périgam man leen ku nar a ànd ak man te mënoo def la sëñ bi santaane Touba bu la ànd ak man soxlawuma kooku ku mënul mel jikko waa Touba rek toogal soxlawuma la man noonu laay doxee. dëgg la man moom Sëñ Mountakha man moom rek laay topp. comme li gars yi naan moom rek laay topp man moom rek laay topp. dëgg la lu mu wax loolu laa wax lu mu wax ma loolu te dëkk bi di Touba maanaam képp ku fi ñëw war nga mën a seet la. ci sa jëmm ak sa yaram lépp. ba nga xam ne boo dikkee fii boo delloo fa nga nekkoon. da ngay mel ni koo xam ne yow dañ la sarteewoon poids yenn la ba nga vide deseeroo dara. ndax dëkk boo xam ne maanaam moom fi nga war a defaroo. boo ñëwee nga yàqoo foo war a defaroo. waaw ma xaw ma ko de. waaw fépp foo war a defaroo nag boo dikkee foofu da nga war a xas tànk tubéy pour defaru. defaru lépp lu mu laaj nga def ko. parce que maanaam sëñ Mountakha li mu wax loolu la yàlla wax loolu la diine wax loolu la lislaam wax. dëgg la maanaam ñuy sellal di def lu baax di wax lu baax. dëgg la loolu la rek. moo tax man ndigal loolu daal man dama koy jëfe te képp nga ànd ak man dama lay xiirtal pour nga jëfe ko. sant bu baax. tontu yi am na solo. waa Darou Bakhoum TV. ñoo la doon dafa individu di la jaajëfal bu baax a baax. waaw ci màggal gi. waa Darou Bakhoum TV moom xanaa di leen ñaanal bu baax a baax ca kaw ca kanam. ndax man moom yaakaar naa bu ma juumul bi ma ñetti at yaakaar naa xamoo. yaakaar naa ma leen fi gisee ngeen di ànd ak alaaji xam nga alaaji sama doom bàjjan la. kon dama koy yeb moom ñoom laay jëng ak ñoom maamun. dëgg la mais wax dëgg yàlla lii moom mbir mu am solo la. dëgg la di ko xamal ne maanaam moom suñu mbir moo mën a gis tamit ci nii lay commencé rek maanaam benn rek xanaa àdduna moom nii lay doxee da ngay ñëw nekk nii par escalier la rek da ngay teg ci marche bi avancé ndànk na dem ba ci kanam ñu leen ñaanal fépp fu ñuy dégg waxuma ay site internet fépp fu ñuy dégg ay télé yi gën a kawe ñu dem ba dégg leen foofu ci barke borom Tuubaa yàlla mën na ko yàlla na yàlla yombal seen liggéey yëpp wax dëgg yàlla kontaan nañu baax gis na seen taxawaay jërëjëf ñu jaajëfal bu baax a baax ay wax waxaat mais xam naa ko nañ gën a waxtaan waaw incha allah comme taalibe boobu rek waaw sëñ Seck parce que temps bi temps yi jot nañu nga yëkkati micro bi ñoo ngi lay fay naka it mbaa yaa ngi si jàmm bu baax sant sëñ Tuubaa bu wér a wér ñoo ngi sant sëñ Tuubaa bu wér a wér di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu naal si yoon bii yàlla defal ko si lu kaw si njortam di ñaanal sëñ Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu naal tamit yàlla na ko si yàlla defal lu kaw njortam si barke Cheikh Ibrahima Fall. naka nga gisee màggal gi par rapport màggal gi ak màggali jaal. waaw xam nga lépp rek moom day ñëwaat si waxi sëriñ bi. mu ni sama démb joo gis sama tey gàcceel na ko. waaye loolu lu jar a bàyyi xel la. dëgg la ndax sëriñ bi. bi muy tukki. di wuti ji di génn di wuti ji. mooy Mbàkke Baari Jolofam ba mu génnee Mbàkke Baari Jolof. di wuti ji ngir kat jaam ñi jariñu. ndax boobu xam na ni moo mën a sowe lislaam yi. ñi fi nekkoon bari nañ.
waaye kenn ku ne dafa bokk ci gaa yi góor yàlla yi nga xam ne yàlla da koo tànn. dëgg la. waaw suñu borom mooy xool lu ko neex ak lu ko soob mu def ko. waaye kenn ku ne wàcc na fi ci góor yàlla waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa mos a wàcc. dëgg la. waaw ba tax na liggéeyam bii mu liggéey doy na ci tënk rek maanaam tey jii ci nga xam ne nattu ñun rek la ay nattu. Sëñ Tuubaa nekkul ni da ñibbi si gi lay sant de. dëgg la. murit yi ne dañ sa war a bàyyi xel. sëriñ bi maanaam bi natt yi dalee si kawam moom lay woote bisub tay bii moo waral suñ bisub tay bi moo waral tamit dajee bii mbooloo mi dajee fii tey. dëgg la. kenn ku ne murit bu ne war na di bàyyi xel lan mooy histoire bi nekkul ni rek dañoo bi sëriñ bi ñibbisee li sëñ bi woot déedéet murit yu bari boo leen laajoon tey dañuy jàpp ni sëriñ bi mu ñibbisee rek day woote demeewul noonu sëriñ bi keroog bi ñu ko tegee natt yi si Mbàkke Bari Jolof bi moom lay woote mooy bisub tay bii waaw ndax koo fi gis si gaa yi góor yàlla rek keroog maanaam keroog nit ku ne mi ngi wut dara si mbir wala natt yi wala dara waaye sëriñ bi natt bi mu ko dalee keroog bi mu ko tegee keroog moo war a wooteem bi waaye ñun murid nag war nañ am lu ñu si jàngatee ndax sëriñ bi fekkoon dafa tukki bi mu tukkee mu am ñu mu àndal dina naqaree lijjanti. dëgg la. dina nekk problème bu posé bu rëy boo xam ne li muy naqaree lijjanti waaye tamit li mu gën a garaaw tamit mooy sëriñ bi bu demoon tukki te ñibbisiwul tamit loolu lu jar di bàyyi xel muy ñaari problème mooy bu àndoon ak kenn dina naqaree lijjanti waaye bu ñibbisi tamit dina naqaree lijjanti. dëgg la. waaw di wax ni daal maanaam dafa nekk mbir mi yéeme képp kuy murid tamit war nga di si góorgóorlu. waaw ndax Serigne Touba wootewut de du waxul murid de dañ waxul dañuy kaa leen sant la ma yàlla. dëgg la. jàppal ni sax képp ku yor bakkan di nooy rek Serigne Touba woote na la bisu tay bii pour nga jàppale ko si bis bi. ndax dañuy lépp lu mu am si laa ko am lépp lu mu sàkku si laa ko am lépp lu mu sàkku si àdduna si laa ko am. kon ba tax na ñun murid nañ si gën a góorgóorlu rawatina ku julli sax nañ si góorgóorlu rawatina murid. dëgg la. waaw ba tax na ñoo ngi tënk foofu kàddu yi. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha mu yàgg fi loolu te wér. amiin amiin amiin. waaye di ko gën a bàyyiwaat xel Cheikh Mouhamadou Mountakha gaa yi góor yàlla yëpp ay jàmbaar lañ. dëgg la. kenn fu ne njaboot Sëñ Tuubaa ñi fi jaar ba liggéey Sëñ Tuubaa beeg si fii waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha da see raw. dëgg la. wallaahi si dafa am ay ngërëmul waajuram am ay ngërëmu rakkam yooyu yëpp mu dajale ko taxut ba tey mu bàyyi muy Sëñ Tuubaa taxut mu bàyyi mu su tekk lax saayam. dëgg la. kon yow boo reeb talibé doy na exemple rek bul jël sax Sëñ Tuubaa exemple wala nga jël ay Sëñ Fallu jël Sëñ Mountakha rek matale ko sëkk. dëgg la. wallaahi si boo yëngoo dani dama mos a dégg wax kàddu ko am solo mu ni Sëñ Tuubaa am na fulla foo ko toll mu toll la mu ni Sëñ Basiru waajuram moo ko waxoon ni ko sëñ bi am na fulla sax waaye foo ko toll mu toll kon ñun murit war nañ di bàyyi xel melaw Sëñ Mountakha boo naree def dara wala nga ne ngay mbubboo Sëñ Tuubaa wala nga ne man taalibi Sëñ Tuubaa la boo xalaatee Sëñ Mountakha rek wallaahi si loolu waroon defar nga ko baax. dëgg la. tamit murit tamit nit warut a yab Sëñ Tuubaa di ko jaarale si yow. dëgg la. wallaahi si te Sëñ Tuubaa la gën la àndee ñun la gën rek la Sëñ Tuubaa àndee ñun te mus ñoo nax fii ku fi wut alal képp ku fi gën di wut man bu mënoon gën di wut alal sama njaboot moo tax may wut. dëgg la. wallaahi si te Sëñ Tuubaa ba muy wut nekkul ak njabootu boppam dañu li fi nekk day jaay la wax li koy maye mooy lan ak taalibe kenn jot la leen ko waxoon bu nee am ma doom sëñ Mourou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fad dañuy génn bu nee am ma jarbaat sëñ Mourou Raqi bu sa génn bu nee am ma rak sëñ Massamba génn mu ne li fi nekk day jaay mu ne li koy may mooy ak taalibe kon nañ góorgóorlu xam ne yoon wi du dara moo fi may dara ak taalibe rek moo fi may dara lu waaye mën a wax lu fi nit raw la ba nga ñëwee ko ak taalibe moo ko may du leneen Cheikh Ibra nag li tax mu raw bokkut ak Sëñ Tuubaa dara waaye boo tuddee Sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra kon ak taalibe moo fi may dara kon nañ doolee góorgóor di ñaanal Cheikh Mouhamadou mu tax non kon ñu ngi lay waa Darou Bakam TV ñoo doon dalal di la jaajëfal bu baax a baax. waaw ñu ngi sant bu baax tamit di wax ni site bii dañuy ñaan yàlla si barkeb sëriñ bi fépp fu ñuy dégg télé yu mag yi rek yàlla nañ ko fa dégg. amiin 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 si barke bis guddi gii. waaw di wax ni tamit murit bu ne booy liggéey. bis yu mel nii war ngay fas. dëgg la. nañ ciy fas suñ soxla. dëgg la wallaahi si ndax murit li si poos yi. li si poos yi da koo moti waaye li si xol yi. motiwul li si poos yi. dëgg la. waaw kon ba tax na ñoo ngi ñaanal ñëpp daal képp ku fi si tawat joo fi indi. yàlla na ko suñu borom saafara si barke sëriñ bi ñu ngi sant bu baax di gërëm. ñu ngi lay jaajëfal bu baax kàddu yi am na solo. jërëjëf jërëjëf. waaw dañ koo préparé wul nag ñoo ngi jégalu bu baax mënuwuñ sax wax. incha allah xam naa ne déwén moo dàq incha allah. incha allah jërëjëf. yàlla ñu fekk ko tal rek. jërëjëf.